yaay bëggoon naa apporter benn témoignage bu tuuti rek si Xelcom bi. maa ngi tuub di jégalu. waaw waaleykum salaam. comme li ñuy wax ci Xelcom bi rek. man yaay li ngeen di wax nii yëpp. man mënuma def leneen lu dul lii. ndax suñ Saliou fu mu jaar ak man. ah su ma dee góor loolu rek laa mën a def. man jour bi ma tuubee. dafa yëkkati benn suuf. mu jox ma mu ne lii mooy sama seede ëllëg man ak yow yomal xiyaam. dëgg fa yàlla loolu rëy na macha allah rëy na lool. loolu kenn amul fa yàlla. dëgg fa yàlla. man ki ma yóbbu woon dafa jeex tàkk ci seen Saliou. jour boobu chaque fois fu ma xawee Saliou si début bi rek. mu ne ma li nga am si àddina yëpp buñ ko nangu woon. de yow saa yoo xëyee da nga war di sant. ndax li la sëñ Saliou wax. dëgg la dëgg la waaw bu di jëndi àddina. dëgg la dëgg la seede yàlla. dëgg la dëgg la dëgg la c'est yàlla. Xelcom nag. ba ñëw sama année bu njëkk ba. ñii awma seen fay ndax ñoom ñoo ma dugal si xidma bi. ci jaarale ko si ma awa mii. ba ma wonee famille bi tamit. aw ma lenn lu may rek. waaw ndax ñoom wax dëgg yàlla yaay bëgg na ma lool njabootam ñëpp bëgg ma. loolu aw ma fayam. dëgg fa yàlla. dama koy wax sax ne yow waroo sa liggéey sa bëgg ndax boo fi ñëwee ba dem rek damay yëg ab yëkkate ko. yokkute loolu moom yàlla rek a tax ma koy wax tabaarakalla macha allah. léegi sama yoon bu njëkk Xelcom. dafa tombé juste ma doon doog a am jabet. ma sonn lool jeex tàkk. jaaxle nag. jaaxle lool. mu ne ma bul jàmbatati. nit bu ne may jàmbat di jàmbat mu ne ma bul jàmbat mukk. fii Xelcom la. ñaan ko fii. yàlla dina la dimbale. ah man tamit ma ñaan. mais comme ñun léegi Xelcom nit ñi xam nañ ko ba nga xamante ne dañuy dem sax alxamis. nga xamante ne boo yéexee ci samedi bi rek da ngay fekk liggéey bi jeex. ma ne ah comme dañoo yéex a dem si tool yi. xaaral ma dabu si waañ bi. ndax ma ñàkk mun a ñaan sama soxla. ma ne si waañ ba di jéem. ma dem ma tane. mais bii paase. dañoo dem si kii si dugub ya. ma ànd sama doomu jigéen bi ànd. léegi kaala bu ma yore woon. moom laa lal de di for dugub bi di sotti ba mu fees. léegi comme jal bi xaw na xëcc. si yoon bi yëpp may fas di ñaan nag. di ñaan yenu beeg for beeg yëpp. may ñaan di ñaan pour yàlla dimbale ma daal sama jabet bi wér si barke si Saliou barke Xelcom. ma ñaan ko fa comme moom loolu la ma wax nee na ma ñaan ko fii. wallaay lazim macha allah. man kenn mënu ma gis tey ba xam damaa jabet. kenn mënu ko xam mukk te li ñëpp di lekk laay lekk macha allah loolu nag moom yéeme na nag dëgg fa yàlla li ñëpp di lekk laay lekk régime ma benn yoon dama daan lekk macha allah lekk bu baax la de sant yàlla mais loolu laay lekk di suukar bi ñëpp di lekk laay lekk lépp macha allah te nag wàññiwu ma dara macha allah yal na yàlla xeeb doon def si barke sëñ Saliou kon Xelcom lañ fay wax man dund naa ko man gëm naa ko man dëgg fa yàlla macha allah lii daal dal na ma si Xelcom alhamdulilah di la sant bu baax Mbacke waaw sant sa maam di sant sëñ Cheikh ndax fa laa jot macha allah sant la yaay bu baax a baax yaa sa njaboot yëpp waaw soxna Atta mii moom duñu gëj a déggante waaw tout le temps macha allah ñuy soññ rek ñun ñëpp a jàpp si liggéey bi di sant bu baax di sant ñëpp vraiment jërëjëf Mbacke amiin yaa rabbi amiin Mbacke amiin amiin Mbacke jërëjëf amiin Mbacke